Ousseynou moom nan la defoon ban taxawaay la amoon ci loolu nga xam ne Muawiya def na ko. jërëjëf yow sama rakk ci topp gi nga xam ne yaa ngi koy topp histoire bi ciy teewlu gi nga xam ne yaa ngi ko ciy teewlu jamono yooyu nag bi nga xamee ne Muawiya jël na ndogal ngir forcer ñi nga xam ne ñooy waa Madina ak bépp dëkk boo xam ne yilifoon na ko ci lislaam ngir ñoom ñëpp ñu jaayante ak doomam Yasid bu fi jógee mu wutu ko. jamono yooyu nag doomu magi saaba yi nga xam ne ñooy sang jullit yi jamono yooyu ñu ci bëri d'accorduñu ak moom. Seydina Ousseynou nag ña d'accordul woon ak moom ci la bokkoon waxoon naa la ci njëlbeen moom bokkoon nañ ci ñi bañoon ndogal boobu ak ñi nga xam ne ñoo ko gàntaloon taxoon na itam ki nga xam ne mooy Muawiya bàyyi woon ko xel loolu ci jamono boobu. ci atum juróom fukk ak ñaar bi nga xamee ne Seydina Hassan génn àdduna di mbokkum Seydina Ousseynou di magam jamono yooyu nag waa Kufa ñoo ngi bind leetar Seydina Ousseynou di ko xamal ne ko yëg nañ ne Muawiya dafa bëgg a teg doomam ngir mu wutu ko jiite jullit yi. waaye ñun ànduñu ak moom ci ndogal boobu te ñun tamit ñoo ngi lay woo ngir nga ñëw nekk sunu kilifa ndax itam yow yaa fi des ci kilifay jullit yi ndax yaa fi gën a nekk sang kenn gënu laa nekk sang kon ñoo ngi lay sàkku ci yow nga ñëw ngir jiite ñu nekk sunu imaam nekk sunu njiit nekk sunu kilifa. jamono yooyu nga xam ne waa Kufa ñoo ngi bind leetar ci biir xilaaf ak Muawiya di woo ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou ngir mu gàddaay dem fekk ji leen dem Kufa jamono yooyu Seydina Ousseynou xelam du toog. léeg-léeg xelam nekk ci dem léeg-léeg itam xelam nekk ci daal di toog. ci atum juróom fukk ak ñett ci gàddaay gi ki ñuy wax al-Musayyib ibnu Utba al-Farisiya daal di jógee Kufa ànd ak mbooloo mu takku daal di ñëw ci Seydina Ousseynou bi mu ñëwee ànd ak mbooloo mi ngir jaayante ak Seydina Ousseynou ci biir xilaaf ak Muawiya bi mu ñëwee Madina fekk fa Seydina Ousseynou daal di koy wax ne ko ñun de xam nañ ñi àndoo ak ki nga xam ne mooy Muawiya te Muawiya itam nekkul ci dëgg. kon ñun ñëw nañ ngir jaayante ak yow mbooloo mi ma àndal waaye balaa ñoo jaayante ak yow nag da ngay summi jaayante gi nga xam ne jaayante nga ko ak Muawiya maanaam yow doo ànd ak Muawiya su boobaa nag ñun ñu door a jaayante ak yow nga nekk sunu kilifa ndax xam nañ sa yéene yow ak sa mbokk Assane. bi mu waxee loolu nag Seydina Ousseynou daal di leen tontu ne leen waaw sama mbokk day maa ngi yaakaar sunu borom fay ko yéeneem ci bëgg gu mu bëggoon fekk aw lor ci biir lislaam man tamit maa ngi yaakaar sunu borom fay ma sama yéene ci. bëgg gu ma bëgg a jihaat ak tooñkat yi ca noonu nag ñoom ñu daal di jaayante ak Seydina Ousseynou jamono boobu nag mu tolloog atum juróom fukk ak ñett ci gàddaay gi ki nga xam ne mooy Marwan nga xam ne moom mooy ministre ci dëkk boobu nga xam ne mooy Madina bi mu yëgee loolu daal di bind leetar yónnee ko président de la république bi nga xam ne mooy Muawiya nekk ca Saam xamoo ko ne ko Seydina Ousseynou day mbooloo mu takku ci waa Kufa ñëw nañ ngir jaayante ak moom Ousseynou mii nag maa ngi lay moytuloo ay mbiram ndax yow président ragal naa Ousseynou mooy doon ki nga xam ne moo leen nar a sonal yéen tey tamit seen bis ak moom ragal naa mu nekk bis bu tàng bis bu yàgg ragal naa mu doon kii yee fitna ci biir lislaam bi mu bindee loolu leetar ci atum juróom fukk ak ñett ci gàddaay gi ki nga xam ne itam mooy Muawiya bi mu jotee leetar boobu moom itam daal di bindaat leetar yónnee ko ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou. Muawiya daal di wax ci leetar bi ne ko dañu maa wax ne ma yow Ousseynou am na ay mbooloo yoo xam ne ñoo ngi jógee Kufa ñëw ci yow ngir woola ci li nga xam ne mooy fitna ak ay coow ci biir diine ji te tamit ñooñu nga xam ne ñooy waa Kufa di waa Irak ñooñu day war nga leen a xam bu baax a baax ndax ñoo fexaloon sa baay Seydina Aliyu te tamit ñoo fexaloon sa mag Seydina Hassan kon ragalal yàlla te nga fàttaliku kóllëre gi doxoon sa diggante ak man ci jaayante te itam na nga xam ne saa bu ma fexelee danaa la fexeel man itam. bi mu waxee loolu Seydina Ousseynou daal di koy bind leetar moom itam daal di koy yónnee bi mu actee ci ki nga xam ne mooy Muawiya lire leetar bi Seydina Ousseynou ma nga ca bind ne ko sab leetar agsi na te li nga yaakaar ci man itam nekkul ndimbal nag ci loxo sunu borom la nekk yàlla rek moom mooy ki nga xam ne lu baax ci loxoom la nekk moom moo mën a xettale ab jàmm. loolu nag moo doxoon ci ay waxante diggante Muawiya ak Seydina Ousseynou jamono yooyu nga xamee ne Muawiya mu nekk njiitu jullit yi loolu moo doxoon ci leetar ak ci waxante diggante moom ak Seydina Ousseynou bi mu demee ba yàgg nag Muawiya daal di toll ci sukuraat maanaam jëm mag ba nga xamee ne mu ngi fi bàyyeekoo war a génn àdduna ci noonu mu daal di woolu doomam mi nga xam ne mooy Yasid bi ko fi war a wuutu daal di koy dénk ay dénkaan yi nag lii la ndax Muawiya daf ni ko yow sama doom Yasid maa ngi lay dénk ki nga xamee ne mooy Ousseynou di doomu Seydina Aliyu di doomu soxna Fatima doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sang ci dëkk bi maa ngi lay dénk ay mbiram tiital naa ko lool moom Ousseynou sa diggante ak moom te tamit maa ngi ñaan nga
yërëm ko te itamit da nga am njéggal ci moom. su demee ba bëgg laa fexal itam soo ko jekkoo jarul nga ci sonn ndax nit yi boppam yooyu nga xam ne ñooy waa Irak ay warkat lañ te bu boobaa li nga bëgg ci moom li nga ko bëgg a def bu boobaa ci nit boppam yooyu nga koy jaaree di nga ko mën ndax nit boppam yooyu ñoo fexaloon baayam Seydina Aliyu ak magam Seydina Hasan. kon maa ngi lay dénk saa boo xamee ne jekk nga ko ci war koo lor na nga ko jéggal. moom tamit Seydina Ousseynou ku nit ñi sopp la nit ñi bëgg nañ ko lool te itamit danañ ko jéem a fexeel ngir mu dal ci sa kaw te it du borom mu doole moo tax saa boo ko jekkoo na nga ko jéggal ngir jëmmi maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te itamit na nga rafetal jëmale ci moom te itamit jamono bu nekk na nga ko yërëm na nga koy jéggal te itamit na nga sàmm kóllëre gi dox sa diggante ak moom ak itamit mbokk gi dox sa diggante ak moom. ki nga xam ne nag mooy Abdullah ibnu Omar moom itamit tiit naa ci ay mbiram lool waaye moom bariwul problème ndax jaamukatu yàlla la bu nekkee ci ab ruqam di jaamu yàlla rek soxlaalul kenn dara bu boobaa dina neex a nekkal kon su boobaa itam boo ko jekkoo te fekk mu ngi lay jëm a fexal na nga ko jéggal ndax ab jaamukatu yàlla la problème moom bariwul. ki nga xam ne itam mooy Abdullah ibnu Zubayr moom saa bu la fexeelee ba nga jekk ko na nga ko daggate morceau par morceau waaw ndax moom itamit fexekat la te itam boo ko jekkoo na nga ko daggate morceau par morceau waaye saa bu sàkkoo nga jéggal ko itam na nga ko jéggal. lii nag mooy li nga xam ne moom laa lay dénk ci noonu Muawiya daal di dénk doomam Yasid ndénkaane yooyu ci ëllëg sa ci la Muawiya daal di génn àdduna. Muawiya nag mooy génn àdduna guddi fukki fan ak juróom ci weeru rajab tombeek atum juróom benn fukk ci gàddaay gi. ci noonu nit ñëpp daal di jaayante ak Yasid daal di toog xilaafa comme ni ko papaam bëggee woon. Yasid nag bi mu toogee lim njëkk a def mooy dafa bind leetar jox ko ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Amru ibnu Aways daal di koy yónni ci ki nga xam ne mooy Walid ibnu Utba ibnu Abu Sufyaan te Walid boobu moo nekkoon ki nga xam ne mooy ministre ca Madina ci jamono yooyu daal di koy xamal ne ko sama waajur wi nga xam ne mooy Muawiya génn àdduna nit ñi tamit jaayante nañ ak man léegi nag maa ngi lay jaale Muawiya te itamit di sàkku ci yow nga woowaa Madina ngir ñu jaayante ak yow ci man ma nekk njiit li te itamit jaayante gi maa ngi bëgg nga tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñooy sangi Madina maanaam doomi magi saaba yi te ki ngay njëkk a woo mooy Seydina Ousseynou ndax sama papa dénkoon na ma ay mbiram waxoon na ma ay mbiram te itamit sàkk woon na ci man ma moytu ko bu baax def nànk ci moom te itamit ma yéwénal ko maanaam ma def doxal ak mbaax ak njéggal ak rafetal sama diggante ak moom kon na nga ko daal di woo. ci noonu ca saasa rek Walid daal di yónnee ci Seydina Ousseynou ay xaaju guddi xaarul sax asamaan set noonu la daal di yónnee ci Seydina Ousseynou ak Ibnu Zubayr bi mu yónnee ci moom daal di koy xamal ne ko jaale ko ki nga xam ne mooy Muawiya génn àddunaam daal di koy xamal ne ko Yasid yónnee na ngir ngeen jaayante ak man ci moom mu nekk kilifa jullit yi bi mu waxee loolu nag Seydina Ousseynou ak Ibnu Zubayr daal di koy tontu ne ko waa baax na ba suba ñu déglu ba xam lan la nit ñi di wax waaye Seydina Ousseynou moom bi ndaw li demee mu daal di wax ne fu mu toll nii de moom toog amatul ndax Yasid mi ñu xam nga xam ne moom xam nañ ko amul benn dogu amul benn ngëm amul ngor amul diina duñ toog mukk mu duñu fexeel ci noonu moom ak Ibnu Zubayr ñu daal di tëb ci guddi gi rek daal di daw dem fi nga xam ne mooy Màkka ngir moytu ak lor di leen ci fekk bu ñu xëyee ak lor di leen fekk ci ñàkk jaayante ak ki nga xam ne mooy Yasid bi ñu xëyee waa Madina yëpp daal di jaayante ak Yasid ci loxoy baayam bu ndaw boobu nga xam ne mooy Utba ci noonu nag ñu daal di laajte ñi nga xam ne mooy Ibnu Zubayr ak Seydina Ousseynou waaye kenn gisu leen ñoom nag daal di nañ daw dem fa nga xam ne mooy Màkka bañ demee Màkka nag Seydina Ousseynou daal di dem ci kër mbokkam ma Ibnu Abbas daal di fay nekk ki nga xam ne mooy Ibnu Zubayr moom itam daal di dem ca wetu Kaaba ga daal di fay lal ab sijaadaam di fa jaamu yàlla moom ne ca wetu Kaaba ga di fa jaamu yàlla ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou itam ne ca kër mbokkam ma Ibnu Abbas Ibnu Zubayr nag la muy ne ca wetu Kaaba ga yëpp teewul moo ngi soññu nit ñi ci ñuy xeex ak ñi nga xam ne ñooy waa Banu Umayya di mbokk ñoom Yasid yi di famille Yasid bi di wax nit ñi ngir ñu xeex ak ñoom ci ni nga xamee ne noonu lañ yoree nguur gi teewul nag moom Ibnu Zubayr saa bu xëyee dina dem ca Ousseynou waxtaan ak moom su gontee tamit gont demaat ca moom waxtaan ak moom Ibnu Zubayr tamit moo ngi xelal Seydina Ousseynou ngir bu dem fa nga xamee ne mooy Irak ngir mu gàddaay dem Irak ndax Irak ay taalibe baayam ñoo fa nekk ay taalibe boppam su fa demee danañ ko aar te danañ ko dimbale waaye teewul nit ñi moom saa bu ñu xëyee mbooloo mu takku ci waa Màkka ñooy dajee ci kër Ousseynou nit ñëpp dañ koo bëgg ndax nit ñi bi ñu yëgee ne
Muawiya génn àdduna ki nga xamee ni tamit mooy Yazid toog na daal di jiite li nga xam ne muy diina ji ci noonu mbooloo mu takk di xëy di dem ci fa nga xamee ne mooy kër Seydina Ousseynou ngir di waxtaan ak moom di ko déglu. Seydina Ousseynou tamit continuer ci loolu ki nga xamee ne mooy Ibnu Zubayr moom ne ca wetu Kaaba ga yëngatuwul ci dara ndax xam na ne mbooloo mi yëpp Seydina Ousseynou lañ gën a bëgg te moom la ñuy gën a déglu ci moom. teewul nag moom Ibnu Zubayr yebal nañ armée bu mag bu ñëw màkk xeex ak moom ngir mbir moomu waaye bi mu ñëwee moom Ibnu Zubayr ak mbooloo mi àndal ñoo gañe armée boobu ba Ibnu Zubayr turam daal di tasaaroo lool ci biir diina ji ay mbiram itam daal di siiw waaye teewul rek Seydina Ousseynou moo koy diminuer tout le temps ndax moom mooy sang bu mag bi fi nekk tax na ñëpp dañuy xeeji jëm ci moom bëgg ko lool am ci moom cofeel lool ndax mooy sëtu yonent bi te moom Seydina Ousseynou jamono boobu amul benn nit bi tolloo ak moom ndax itam ku nekk ci kaw suuf mooy sa sang ndax moom mooy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi desoon ci mag. waa Irak nag ñoom biñ yëgee faatuk Muawiya ak toog bi nga xam ne doomam toog na ko fi muy Yazid ñu gën a dogu ci bind leetar di ko yónnee Seydina Ousseynou ngir mu ñëw ci moom ngir mu ñëw ci ñoom moom Seydina Ousseynou. waa Irak di ko xamal ci biir leetar yi ne ko ñun ànduñu ak ñi nga xam ne ñooy waa kër Muawiya yi di contre Muawiya di ndokkeel Seydina Ousseynou ci faatu gi nga xam ne Muawiya faatu na ko di ci wane seen mbégte ñoom tey tamit di woo Ousseynou ngir mu ñëwee ñu ànd ak moom jiital ko teg ko ci kanam ñoom ñëpp ñu takku jàppale ko mu nekk njiit ci biir julliti. jamono bu nekk rek leetar yi di gën a bëri ci waa Irak ñuy woo Seydina Ousseynou ngir mu ñëw foofu nga xamee ne mooy Irak ngir nekk ci ñoom ànd ak njabootam ngir tuxusi ci ñoom. waaye ki nga xamee ne mooy mbokkam di Ibnu Abbas moom àndul ak Seydina Ousseynou ci loolu maanaam moom daf koy moytuloo ñi nga xamee ne ñooy waa Irak di ko xamal ne ko waa Irak ay warkat lañ ndax ñoo waroon sa papa Seydina Aliyu te tamit ñoo waroon sa mag Seydina Asan kon bul musa xalaat di dem Irak kon daal lu mën a xew rek na nga toog fi nga xamee ne mooy Makka wala nga dellu Madina waaye bul dem Irak. Seydina Ousseynou nag xelam day nekk ci toog ak xelam di nekk ci dem léeg-léeg xel mi toog léeg-léeg xel mi dem waaye teewul lépp rek moo ngi ànd ak tey ànd ak dal teewul nag lettre yi di gën a bëri jamono bu nekk message yi di ñëw lettre yi di gën a bëri bi mu nee ba mu yàgg nag ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Sabon al Amadani ànd ak ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Waal ñu daal di ñëw indi lettre yu bëri nee nañ lettre yi ñu indi ñoom ma nga toll ci 150 lettres yoo xam ne waa Irak ñoo ko yónnee Seydina Ousseynou maanaam téeméer ak juróom fukki lettre ngir xamal ko ne ko ñun ñëpp dañoo sàkk ngir nga ñëw te lettre bu nekk bokkul ak moromam ka ko bind. nee nañ dem nañ ba lettre yi sax toll ci juróomi téeméeri lettre maanaam 500 lettres ba nga xamee ne nag Seydina Ousseynou mbir mi mu jot na koo ëpp doole lool. dem na ba mu yàgg ku ñuy wax Xaani ibnu Ani as-Sabo ànd ak ki nga xam ne mooy Sahid ibnu Abdullahi al-Hanafi ñoom itamit ñu daal di indi ay lettres yoo xam ne dafay soññ Seydina Ousseynou ngir mu gaawantu dem fa nga xam ne mooy Irak ngir ñëpp ñoo ngi koy xaar pere nañ ngir bu ñëwee mu ànd ak ñoom pere nañ ngir bu ñëwee ñoom ñëpp ñu bootu ci ginnaaw mu nekk seen kilifa. Seydina Ousseynou nag loolu tamit gën koo jaaxal te tamit gën a jaxase xelam waaye Ibnu Abbas moom àndul ak waa Irak ci bëgg-bëgg boobu nga xam ne am nañ ko ndax ay wor képp la ko jàppee. li nee ba mu yàgg nag am benn waay ci ñoom koo xam ne bind na ab lettre daal di koy yónnee mu bind ca lettre bi ne ko yow Seydina Ousseynou bu yàgg ba léegi ñoo ngi lay bind lettre di la woo ngir nga ñëw taxawuñu ñun waa Irak nga ñuy gàntal waaye jàppal ne gàntal li ñuy gàntal de bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñu taxawee ci kanamu sunu borom ci kanamu sa maam Seydina Muhammad danañ ko wax ne ko ay jamono jaaxle woon nañ ci sunu diina yaakaaruñu kenn ku dul Seydina Ousseynou wóolu ko yaakaar ko ñu daal di koy woolu ngir mu taxaw sunu diina mu daal ñuy gàntal. bi Ousseynou gisee lettre boobu nag mu daal di dogg ci dem Irak waaye lépp nag moo ngi ànd ak xelam ci conseil yi nga xam ne mbokkam mii di Ibnu Abbas moo ko koy jox ngir moytuloo ko waa Irak. ci noonu Ousseynou daal di koy xamal ne ko lettre bii day mboolem lettre bu ñu mës a yónnee bii ma ci gën a marqué te jàpp naa ne li ñu wax itam bu ëllëg yomal xiyaama danaa ko layoo ak ñoom ndax bañ ma dalee woog léegi yàgg na te jàpp naa ne bu woor taxoon duñ ci sonn coono yi te Irak itam du benn nit mbooloo mu takku lañ. bi mu waxee loolu nag mu ànd ak xelam ci noonu mu daal di yebal mbokkam mi nga xam ne rakkam la muy Muslim ibnu Aqil ibnu Abu Talib ngir mu jiitu ko fa nga xam ne mooy Irak su demee ngir xool li nga xam ne moom la waa Irak di wax dëgg la wala du dëgg su fekkee dëgg la moom mu ñëw ànd ak njabootam su fekkee du dëgg nag mu daal di def li nga xam ne moom la Ibnu Abbas wax daal di toog fi nga xam ne mooy Makka ak Madina ak gali jaamu yàllam.